kooku kon wuutu na sang bu tedd ba ci nekk bu nekk yërmaande bindeef yépp waaye rawatina julli nii ndax dégg ngeen ci biir xatmu bi rek ñaan yi nga xam ne ñoom lay ñaanal jullit yi ak tànnee fi jullit yi ci biir jullit yi kon noo ngi sant suñu borom ci xéwal gu rëy boobu kooku nga xam ne dafa am benn taalibe bu ma wax baat boo xam ne ba mu ma ko waxee dama ne ko wax nga ma lool dafa mel ne taalibe yépp xam nañ ko ci seeni xol waaye mosuñoo mën a xam nuñ koy génne ci ay baat kooku dañuy waxtaan mu ne ma xam nga Sëriñ Tuubaa mooy Baay Faalu bu yàlla waaw te fekk man daanaa wax ne Cheikh Ibrahima Fall moom la nuru maanaam sëriñam bi la nuru kon man xamoon naa ne Sëriñ Tuubaa Baay Faal la waaye taxul woon ma mën a génne baat bi ma kii wax ba ta'biire ko maanaam yi nga xam ne moom laa doon yëg te moom wóor ma ne murid yëpp a ko yëg mooy Baay Faalu bu yàlla mooy yàlla daf koo jaral loo xam ne danaa ca nettali loolu moo ko leeralal moo ko bindal boppam moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu loo xam ne bu dul woon Baay Faalu bu yàlla du ko mëne noonu ndax dafa wax ne bi mu nekkee ci tukki bi dafa am kilifa gu jóge fii ci Sénégal di ñëw foofa muy kilifa ngóor di ak tubaab ñu di ko teertu gu yéeme ba garab ya sax dañ ko doon weexal di ko rafetal ngir teertu kilifa boobu nee na bi mu ñëwee bi mu ne cëpp rek xam ngeen ci misaal Macky Sall tey bu doon ñëw Kaolack gii nee na bi mu ne cëpp rek dafa laaj sëriñ bi ñu tegtal ko mu daal koy wuti ànd ak mbooloo même àndal bi mu agsee ci sëriñ bi dafa ubbi ko lool mel na ko gis ab soppeem bu mu gëj a gis yeeyaar lu jëm ci sëriñ bi di ko jox loxo sëriñ bi moom tam fekk ko muy bind mu daal di doog mbind ma jël loxoom jëme ko ci moom ci saa soosu rek sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne ka anna saa'iqatan min as-samaa'i nazalat qaa'ilatan yaa ayyuha alladina amanu innama al-mushrikuuna najas nee na bi loolu xewee rek fekkoon na tàllal na loxoom jëme ko ci tubaab bi mu daal di dóor loxo tubaab bi dóor bu métti ba tubaab bi tartari ba mënoon a daan bi loolu xewee rek moom mu daal di dellu ci liggéeyam ba mu doon def mooy mbind ma mel na dara xewut nee na tubaab bi taxaw noonu lu yàgg jaaxle lool wax dëgg ndax Sëriñ Tuubaa ak nite moom ci moom lañ koy jànge fonk doomu aadama ci moom lañ koy jànge moom digal nañu nenu nit ñi ñett lañu mukramun ak mustadrajun ak xayruhuma ku yàlla teral ak ku mu jay ak ki dul kenn ci ñoom ñaar mu ne ki yàlla teral ko ki yàlla jay ko maanaam nangul jayub suñu borom ci moom ci mooy suñ kilifa yii yooyu àdduna yi mu ne ki dul ñoom bàyyi ko ci na ko yàlla def xam nga ku la digal loolu ngir bëgg bala ngaa doon ab jullit nga nekk ak nit ku nite ndax loolu ci ak nite la bokk waaye da di am njullit taalibe bi nga xam ne moom lañ sëq ak moom ba mu dirul digal door a ñëw xoolal ku mel noonu ba noppi attana def kilifa gu toll nii def leen seen moom teraanga ju saahir ju mel nii waaye bi ko yàlla waxee moom xoolatul leneen maanaam bu yàlla taxawee jeex na keneen amatut ci moom nee na bi tubaab bi taxawee lu yàgg daal di woo làppatoo bi ne ko waxal sëriñ bi ne ko bokkuma ci ñi ko bañ bokkuma ci ñi koy sonal bu fekkoon sama daraja àgg na ci lii ñu ko teg ma daal koy teggi kon ci saa si laa koy defee sëriñ bi nee na ma wax ndaw làppatoo bi ne ko wax ko ne ko
lii ma ko defuma ko ngir ni séentu ci moom ak mbañeel wala dara waaye mënu ko leeral la tax mu def ko nee na bi baa boobu bi mu ko waxee rek kilifa gi doy loo ko daal di wëlbati ko wuti kër buur ba mu àggee sëriñ bi nee na ñu ne ma neexal ko mu fekk mi ngi yor saako boo xam ne ngatu lañ ko mën a wax nee na bu neex mu yónnee ko kooku bëgg ci lool te la mu ko defal mu daal ne loolu nag bu fekkoon ne ku doon def lu moo ko def dana ko lor waaye laa borara ma al izni loolu Sëriñ Tuubaa mujj waaye li ma bëgg a wax foofu mooy seetal Sëriñ Tuubaa ni mu fonk doomu aadama ak ni mu téye ba noppi di def lu mel noonu xam nga loolu de su fekkoon ne du yàlla ja nga xam ne moom la cay xool dana metti ci moom lool waaye bu ngi leen yàlla xasee jóg moom xoolatul dara kon kooku mooy Baay Faal bu yàlla dëgg-dëgg mooy Baay Faal bu yàlla am na ku ñuy wax sëñ Alaaji Jatara doomu Baay Sëriñ Jatara la ca Tuubaa nettali na ma ne sëñ Balla Coro dafa am nag kilifa tubaab ci njaareem di ko indi ci sëriñ bi sëñ Balla loolu sëriñ bi jàngal loolu la doon def dafa fab ci ab toogu xam nga kër gi moom toogu sëriñ bi rek moo fi ne donte leen du ca toog mu tegal ko tubaab bi ba tubaab bi di bëgg a toog rek sasandi sëriñ bi agsi daf ko ne féq ba waa ji jaaxaar sëñ Balla yaakaar ne adduna day tukki sëriñ bi mel na mu mel daal ne ko Balla man ngooñ sax safuñu ma wax laa côté yi te kat Sëriñ Tuubaa ñemi wut a gis boppam ñemi wut a wane boppam la tax mu wax loolu day bàyyi xalam yàlla maanaam yàlla la ko waxal ndax suñu borom moo waxal boppam ne yaa ayyuhal lazina aamanu innamal mushrikuuna najas maanaam mushrikuuna yi sobee lañu am na kilifa gi ñu ma wax ne suñ fallu ba mu duggee ci jumaa ja moom kilifa ga mu dem ca barabu sëriñ bi bëgg a sumbi ay daalam dafa ko bugg sumbi bugg sumbi ñu yaakaar ne lu ne la sëriñ bi xamal leen ne ginnaaw loola maanaam tànkam yooyu moo gën a sobe wu dàll bi loolu tax ma bañ mu sumbi daal ci kat nii ma la ko waxee maanaam ñoo gën a nite ñëpp gën a fonk nit ñëpp loolu lu muy wane mooy ne Sëriñ Tuubaa mooy Baay Faal bi yàlla waaw Baay Faal bi rek maanaam Cheikh Ibrahima Fall lu defut lu roy Sëriñ Tuubaa rek waaw ba nga xam ne yàlla def Sëriñ Tuubaa nag wax dëgg yàlla nit sax soo ko joxee la nga am lépp defal ko la nga mën lépp ba defal ko loo mënut dana mujj su mënoon fa jëmmam ji ak léppam jox la ko loo lay def ba mu àggee ci loolu nag su borom jox ko nag la mu ko jox ba nga xam ne tax na nun nu gëlëm nun taalibe yi ba xamatul kan mooy Sëriñ Tuubaa ak kan mooy yàlla ak kan mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngërëmte loolu nag yóbbu na ci ay xaal yoo xam ne dana defi ci noonu ñuy wax loo xam ne wuti nag la sëriñ bi wax bopp lool waaye nag digg nag suñu borom ko def ci Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi moom li mu wax mooy darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja jëpp mooy ma nekk jaamu yàlla liggéeykat bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la waxal boppam boo gisee téere tawxiid yi mu taalif moo ëpp ab lim ci téere yi xam-xam yi ñuy jàng ndax man ci sama bopp am naa ci yoo xam ne yi sëñ Souleymane ñoom ñii xamuñu ko te jàpp naa ne sëñ Souleymane ñoom ak taalibe bi yëpp am na ci ñoo xam ne am nañ ci yoo xam ne man mi xamu ko ci téere tawxiid nga xam ne loolu moom tawxiid la ko taalife waaye nag su dul loolu itam man damay wax ne sëriñ bi buñ boo bëggee xam digganteem ak suñu borom ak digganteem ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bu la taalibe yi wëree te la ci gën a jege ne ko xasida koo yor bu la ko joxee rek nga wane ko nga wane ci sëriñ bi ak yàlla ak sëriñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi noonu yi ma leen ko waxee dafa sàkk ci suñu borom mu nangul ko mu nekk ab jaamam loolu daf ko sàkk ci suñu borom
ci ay yoon ba su puukare woo di ko damoo di puukare woo nekk liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di puukare woo alquran karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kanzi wa izzi kawnu rabbi rabbiya wa kaana li rabban wa zaaka xasbiya loolu fam ca jaar ak boromam ak fam ca àgg ci boromam man jàpp naa ne ginnaaw ko tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam amut ku yàlla masa may mu jaar foofu boromam ku jiitu Cheikhul Xadim ak ko mujj ndax moom bu demee bay wax ay ak may sax may bu ko suñu borom may nga gis ca tawxiid ba may sax bu ko dee wax nga gis ca tawxiid ba mu leeral ne man abada gayra allahi tabaraka wa taala fa sa yalamu annahu la ilaha illa allah képp koo xam ne kii jaamu na tuur yàlla day bis dana ñëw mu xam seeta xam ne yàlla rek moo yàlla waaye wa man abada allaha tabaraka wa taala bi gayri sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa sa yalamu anna muhammadan rasulullah képp koo xam ne kii jaare na yàlla ci lu dul buntub sa jaamam bu tedd bi jaamam bi nga xam ne li tax sëriñ bi wax darajatil kawni abdallahi nga xam ne darajam dip mooy mu nekk di jaamu yàlla waxaat kanzi wa izzi kawni rabbi rabbiya wa kaana li rabban la tax mu di ko wax sunu borom ba mu taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko joxee xéewalam yi di ko feeñalal li mu ko defal ci alquran la ci gën a kawe mooy ba mu ko wooyee ca péyam yu sell ya subhaana alladi asra bi abdihi la wax bi abdihi nga xam ne kon li mu ko gën a maanaam terale mooy ak njaam moo tax sëriñ bi di wax ne darajati kawni abdallahi nga xam ne bu amee loolu mel na ne am na li mu bëgg lépp xam ngeen ne mën na ne ñun ñëpp jaami yàlla la ñu kay loolu kenn génn ci waaye suñu borom de bi mu bëggalee seytaane may ko mayam yam ko may mu war a dugg ci suñ biir di wax ne la axtanikanna zurriyatahu illa qalila ba suñu borom ne la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmain loolu ba loolu amee de teewul suñu borom waxaat ci alquran jooju ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan kon jaam yi ci biir jaam yi am na ndax ñëpp ay jaamam la de waaye ñam ne amoo ci ñoom aw yoon bokkut ak jaam yëpp loolu moo tax bu sëriñ bi damoo am jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko ñax di ko wax defal naa la nangam ba noppi tudd ci ab jaam danañ xam kon lan mooy dayob njaam ak njaam ci suñu diggante suñu borom mooy la gën a rëy moo tax nga dégg ñun ñii ku ci dem ba xamatoo baat booy wax ci Sëriñ Tuubaa baat boobu ngay wax jaamu Sëriñ Tuubaa ngay wax ndax dafa amul lenn lu gën a mën a wane liñ ko jox ci suñu bopp niñ ko def moom baat bu ko gën a mën a wane boobu amut loolu moo tax nga dégg mënu di ko wax waaye Sëriñ Tuubaa jaamu bi yàlla la liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la xasida gi ma tiim rek lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu ihida bu fekkee ne liñ ci xam bu dëppoo naag lenn ci ay maanaam ndax sëriñ bi li muy taalife ay téeram yi dul yi ñuy jàngale neexut a xam waaye liñ ci xam ci kaw day dafa wax ne sama yàlla mi nga xam ne moo ma may ak njub
moom laa jox sama lépp lillahi kulli lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda kulli yàlla mi nga xam ne moo ma may ak njub de moom laa jox sama lépp waaye nag wëlbati ko nag doon ab liggéeykat ñeel ki nga xam ne xam nañ ne jiital bi ko yàlla jiital amut ku ko jiitu ci ñi ko fi jiitu ci jamono wala ñi ko mujj ci jamono jiital ko mutlaq la kenn mënut a tolloo ak moom waxuma laa di ko jiitu mu ne koo xam ne ab liggéeykatam la ab surgaam la mu del wax ne akrim bi muxnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida foofu mi ngi fii saxalal sunu borom lim saxalal boppam ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee ne suuratul ixlaas mooy carte d'identité bu sunu borom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mu ne lam yulad walam yalida tey amul kenn ku bokk ak moom ci borom gi leen lu ci waay am moo la ko ci baaxee te it moom la ko cee baaxee dafa téye ca bum nga ko takk saa soo ci gis sa bopp mu daal koy nangu suñu borom moo gën a fiir képp kuy fiir moo gën a fiir ñëpp nanguwul bokkaale ci dara moom daal da nga koy jàpp benn yoon wàccu lu dul moom soo ko defee soo ko amee amaale li nga li nuru woon ne da nga ko wàcc waaw soo ko amee da ngay amaale li nuru woon ne da nga ko wàcc ndax suñu borom mooy lépp bokk na ca mbuut yi nga xam ne ni moo tax nun murid mu gërëm ci sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa wàcc lépp dëgg ma suñu borom bi mu àggee suñu borom ba am ko amaale lépp ci biir suñu borom ba tax na nuy wax li ñuy wax ci moom loolu nag dafay jàppe yàlla nu ko kenn jàppewut suñu Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te dolli ko ak wér ak bu mucc maa ngi dégg ci waxtaanam yi mujj ci jamono yii muy wax ne Sëriñ Tuubaa kenn la te loolu dafa diis ci borom xam-xam bu toll ni moom di ko wax ndax yàlla kenn la man xam waaye mu ne Sëriñ Tuubaa kenn la foofu mun li muy wax mënu ko leeral mu ndeysaan mu daan bi mu siggee daal di wax ne wax naa ko te yàqul dara ndax fi ko suñu borom jaarale ba agsi ko ci moom mosuwaa jaarale kenn daal dina loolaa tax muy kenn kon bu ne kenn la leeral na la xam ne kenn la waaye tegu ko ci baabu suñu borom la loolu moo tax wax dëgg yàlla ngërëm sel murid ci sëriñ bi maanaam nekkul lu jomb nag lu mën a am la waaye teew nag noonu ñu war a yeewu xam ne suñu borom day moom maanaam fam tollu sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam tollu sëriñ bi alquran fam ko toll tax na leneen maanaam xajootul leneen dem na ba naan bay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wala wala daa ci xasidu gi sax la ko waxe waaye tawxiid bi la njëkkee allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa za jaa qad fanada yàlla mu màgg ni ab buur la bopp amul ndend te loolu wax ju dog la dama ko wax ci sikki sax ko mu ci dégg-dégg mu ci sunu borom benn buur la bopp amul ñaareel amul kenn ku jéem a nuróog moom waxuma lañ tolloog moom mu ne képp koo xam ne indi nga leneen lu dul wax ji la koo ko wax ay nar la wa man bi siwa jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada ni mu moomee asamaan ak suuf noonu la moomee lépp lu ko soob rek kay mën a am lu ko soobul du am mukk allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal somada daal di indi melam yooyu nga xam ne mooy meloy mat ci moom nga xam ne tax na keneen ku dul moom munta mat ndax da ko meloo wut
huwa alxaniyu alladi daban amuddu yadi lahu faqiran wa daban laa yaruddu yada mooy ki doylu ki nga xam ne képp ku am la nga am xam nga ko wala xamu ko xamoo ko wala waaye moo la ko jox moo xam teraanga la te mooy gëm yàlla ak yam àndal moo xam leneen lu ñuy tuddee teraanga la nun ñii te mooy lii ñuy bëgg ci ngir suñuy bakkan loolu lépp ci suñu borom dong la mën a jógee waaye mënu si jóge ci keneen mu ne moom laa tàllal sama loxo jëme ko ci moom te du ma ko tàllalati di ko jëme ci keneen te it aajoo bu ma ko aajoo bu mun ma ko ñàkk moo tax ma tàllal loxo bi jëme ko ci moom te it moom laa yaruddu yada benn loxo du tàllalu jëm ci moom mukk mu tas yaakaar yi borom nee na du am mukk alayhi ashku umuri raajiyan zafari dunya wa uxra mu ne moom dong laay tawat samay mbir waaye du ma ko tawat keneen sama mbir yi ma bëgg yëpp nag yu addina yàgg yu àllaaxira yi yam te yaakaar naa ne li ma bëgg dinaa ko am raajiyan zafari dunya wa uxra bi xusna laazamat sayada suñu borom da wax ci alquran ne lillazina ahsanu lxusna wa ziyaada mu ne nag moom yaakaar na ne suñu borom dana ko jox yaar yooyu lahu lwujud alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaa alladi qad zahzaha nafada melom yooyu nga xam ne mooy am gi mu am te dara jiituwu ko te it am gi du fi jóge mukk ba dara di ko wuutu nee na melo yooyu moom dong moo ko melowoo laa fi lxawaadisi shay'un qad yushaabihuhu bi nafsi mustaqniyan an kulliha abada nee na amut ci yi mu bind sos leen lu ko mën a nuru nee na moom doyloo na boppam wëlif leneen lu dul moom suñu borom soxlawuwul dara ngir dara ci misaal jëfandiku gi ngay jëfandiku yow door a mën a taxaw dëgër suñu borom aajowoo ko ngir dëgëral la ndax am na ku jëfandikuwul te dëgër am na ku lekk lu bare te mënut a dëgër kon ñu xam ne jëfandiku maanaam dëgër ga ak ñàkk dëgër du ca jëfandiku ga ak ñàkk jëfandiku ga waaye mu ngi ci coobare suñu borom mën naa ci joxe mel misaal moo xam ne munu jege la wala sax ci suñu biir la moo di ku tedd ki radiyallahu anhu bi mu nekkee fii fi Touba ak ñoom fa njëkk a nekkal nga xam ne aw yoon nanguwul woon Touba am ko ak li des ci àdduna mu gaw leen fa takk leen fa kenn du génn kenn du ñëw jamono yooyu ña fa nekkoon dañoo waxal seen bopp ne mujj na dee nañ ci yent ba defatuñ ko xiifatuñ maratuñ sonnatuñ gëmmintootuñ te yooyu li muy jariñ ñoo ko gën a am ñëpp ñoo gën a dëgër gën a sawar gën a am xel gën a jëm ci seen borom lu ko waral mooy dundug ruuxaaniya dafa bokkut ak dundug jismaaniya ñoom ñaar mën nañoo ëppante mën nañoo yem seenu yem nag lu jafe-jafe la waaye li ëpp ci nit ñi seen dundug ruux dafa des gannaaw bu baax a baax li ëpp ci ñoom moo tax bu ñu wooree ba jant so rek maanaam koor ga da leen di bëgg a yóbbu barsàq ñu tayal lool bi ñuy julli timis dañuy patam-pata bi waxuma laa nag ñu noppi dañuy teg ay naafila loolu moom duñ ko xalaat ndax dundu bakkan la dafa not boog ruux ga waaye ki dund boo xam not mooy ñooñee nga xam ne nelawatuñu noppalootuñu xiifatuñu maratuñu suñu affaire buso mooy bàyyi sëriñ buso ilimaan nee na benn ngëbub dugub moo xam suusal la wala leneen la ak genn kubéeru satala moom lañ naan am waxtu ba waxtu ba dee si suba xam nga loolu moom bu dee ci noonu moom dundalu kenn waaye ñoom dañ ko daan def ngir Sëriñ Tuubaa dafa bëgg ñu génn ci ak nit maanaam li fa mu leen yóbbu lépp teewut mu bëgg ñu doon ay nit loolu moo tax la nit laaj mu di leen ci defal dara ba nga xam ne danañ des di ay nit waaw kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy nekkul ne suñu borom yii mu def muy ay sabab yooya ci la mbir yi di jaare
moo tax Cheikh Xadim radiyallahu anhu ne al asbaabu indaha laa biha. indaha mooy bu sabab si amee suñu borom ñëw ak coobeeram la sabab am. laa biha ji mooy nekkul ne sabab yi mooy amal mbir yooyee ndax mel na misaal noonu ma ca des mooy jàng mii nga xam ne noonu leen xam mooy tax a xam. am na ku jàng ba sonn xamul lu dul genn daaw bañ di ko wax gay deel ndax ñun deel lañ daan jàng gay deel dafa jàng ña mosoon waaye wenn arafu deel la mën a xam kooku bu fekkoon ne jàngay tax a xam moom dana xam ki gën a tedd ëpp xam-xam nga xam ne xam-xam yëpp ci xam-xam lañ jógee boo ko bindaloon aw turam du ko mën a jàng te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu fekkoon ne jàngay tax a xam kooku du xam te xam-xam yëpp ci moom lañ bàyyi ko loolu kon li ma bëgg wax rek mooy lii mu wax ne moom coobareem lay jëfe waaye du leneen moom dara tënk ko moom suñu borom. ilahuna ya nasara jalla an masalin tuubu lahu watruku taslisa wal awada mu ne mu wax ak nasaraan yi mu nekkaloon ci jamono yooyu leen xamal ne suñu borom kenn la bàyyi leen wax di ngeen di wax ne diw yàlla la diw yàlla la yàlla la loolu amut. yàlla wax na ci alquran ne Isa bnu Maryam rasulullahi wa kalimatuhu la wax alqaaha ila Maryama wa ruux min. kon suñu borom mu mënta nekk ñaar ndax bu nekkoon ñaar xëccoo dana am kon léeg-léeg jant bi war a fenk te du fenk ndax kenn ko day wax ne du ma bëgg mu fenk su ko defee benn mu fenk wala mu ñàkk a fenk bu fenkee nag am na ci ku dul yàlla bu fenkut it am na ci ku dul yàlla ndax yàlla moom du bëgg dara loola di des ginnaaw moo tax ñaari yàlla mënta am. allahu rabbul wara qad jalla an adadin faltabudu rabbakum wal tatruku al adada yàlla kenn la jaamu leen ko te bàyyi lii ngeen di lim yàlla amul morom. lahu lbaraya lahu l afaalu jumlatuha bilmulk walhamdi fi daarayni munfarida sunu borom moom bindeef yëpp moom seen i jëf mooy ki wéetoo nguur akuk cant fu cant jóge moo ko moom daa dee wax ne lahu tadarratu fiikum mubxidan lakum wa ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida maa ngi ci seen biir ngeen jàppe ma ku néew doole jàppe seen bopp ku am doole ndax jumtukaayu adduna yooyu nga xam ne bokk na ci liy feeñal ne sabab nekkul ni mooy def waaye lay def coobare la ñoom jekk woon nañ sëriñ bi ci anam jumtukaay yooyu yëpp waaye taxul ñu mën ko dara te mboolem sabab yi daje woon na te yu baatin yi ñoo ëppoon yu zahir yi nu xamut moo notoon yi nu xam ndax bu xaaba yu mag a mag lañ amoon ba tey jii fi mu toll nii li ñu wax ak njabar tubaab yi ñoo nu ko ëppale foofu ndax maa ngi dégg ci fan yii ku ñu wax naan day tox ci kaw ndox maa ngi koy dégg ci fan yii xam naa ñi jëfandikoo loolu ñu workshop ñoo koy gis nee ñu ma kooku day jàpp ñaari jëmm kenn ki mu dagg genn wàllam ka ci des mu dagg genn wàllam jël genn wàll ga indi ko fii jël genn wàll gi yóbbu ko fee te ñaar yëpp di dox loolu wax nañ ma ko gisuma ko waaye nee nañ ma mi ngi xew ci jamono yi waaye fekk na loola dara amu ci la xewoon ci diggante Seydina Moussa alayhi salaam ak jabar ya rek moo fa xew waaye du leneen kon suñu borom moom kenn mënulu ko dara kenn doonul ci moom dara itam mu ne leen fii ma nekk ci seen biir di nuru ko doyale ci zahir di nuru ko néew doole maa ngi toroxlu jëm ci ki nga xam ne moom dong moom mënal dara tey feeñal ne ku ma bañ ngeen maanaam ku leen bañ laa lu tax moom dadul bëgg ngir yàlla lu dul ngir yàlla te du bañ lu dul ngir yàlla bañu jëmmu bëggul jëmm yàlla lay bëgg yàllaay tax muy bañ mu ne nag maa ngi leen di leeralal sabab bañ leen fekk tuubu leen
man fi dellu si leen ci yoon bi ndax ki la sàkkal boppam di la joxal boppam te li lay jox dafa yow ko ci dara lu ab weddi te teewul mu day jox ba tey kooku nag ku ko bëgg war ngaa bañ ñii moom loolu tax mu feeñoon ak mbañeelam ci ñoom te neen loolu si yàlla daa koy seedeel huwa al ilahu alladi kulli lahu abadan da xidmati lilladi charwahu ma wujida gis nga ko dikk na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko tàmbalee woon ne sama borom laa jox suba lépp ba faaw waaye nag may liggéeykatu ki nga xam ne nii moom la def muy buntam ba nanguwul kenn jaare ko feneen fu dul ci moom nga xam ne moom tam amul moroom daal di julli ci moom moo wax na muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim sallallahu alayhi bi taslimin kama abada mooy sangub mbooleem sang yi cangub mutlaq la ko waxoon ca Nahju cangub mutlaq nag mooy càng boo xam ne amul fu mu yem amul lu ko tënk ndax keneen ku dul moom nekk na sangub kii waaye moom tam am na sang moom nag sangub jëpp la te it kenn ku ne sax càng am na fu mu yem moom ak cangam day wéy ba àdduna tukki حاز الأمين من المولى نبوته قدما وآدم في الصلصال قدر البلاد لأن الطوق بمنك أبيرنت بكو يال درجة بكو يجوجو نخ دين القرآن يوحنا محمد جانغون سانقي بي تامبلي وإذا خذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنون به ولا تنصرونه بمن joxee li ma leen jox ci mbaax boo xam ne joxuma ko ñeneen maa ngi leen di leeralal na leen ab yonent ngeen di waajalal bu dikkee bu ngeen ko fekkee na ngeen ko gëm te topp ko la tu'minuunna bihi wa la tansurunnahu ba jàpp ci ak ñoom kóllëre kon yonent yi moom xam nañ ne kii mooy seen kilifa mooy seen jëwriñ ñi leen topp kay ñoo réer ba teg leen fu ñu teguwut te kii fu mu nekkut waaye suñu borom moom teg na ko fa looloo tax mu ne ba muy jël ak yonentam booba aadamu mi ngi ci biir ban boobee ñu ko liggéeyee teqali koogul ak moom daal koy tagg nag muhammadun xayru man yamshi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada képp kuy dox ci ay tànk ci kaw suuf muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sab sang te moo la gën képp kuy jaamu yàlla lu la yàlla yëkkatil ay daraja loo kowe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën ndax borom xam-xam yi danañu wax ne wali yu xeetam wi dañoo wax xaw a demee ne yonanti banu Israël ngir teraale suñu borom rek ndax yonant bu mu doon ci ñoom ngir joo woon na bokk ci aw xeetam lu ab yonant di ngir joo nag dafa mel ne kon loolu moom xanaa mu war a gën la ma am waaw ab yonent leen ñi mu ñoo wax ne dara gën na ko waaye daal sunu borom teral na ko teral nga joo xam ne tax na yonent yi ko jiitoon bëgg na bokk ci aw xeeram maanaam ne nun ñii waaye noonu la ko yàlla jagleel waaw war nañ ci sant yàlla bu baax mu wax bayt boobu moo waxoon sànq mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maxaani wal ahlina wal walda ku ne xam na ci ñun doomu aadama ni mu fonke boppam fonke ko ay doomam fonke ko waa këram fonke ko suuf waxuma la ab dëkkam wala këram waaye suuf rek ba nga xam ne xeexoo yu bëree bëri ci adduna ak i xuloo ak i rayante suuf bokk na ci la ko indi ba ci suñ jamono bii ñëpp xam na ni doomu aadama bëgg suuf waaye mu ne loolu lépp sopp bu ma ko waroon sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ko ba amatul ci leneen ak cofeel dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu mus kaana li sanada daa di fab léppam nag def ko muy am ñotam mel na koy wax ne bu dara naree jëm si ci moom danaa dox digganteem ak loola ba loola yem sama kaw sama deret sama waa kër samay doom ñoom ñëpp def naa leen ñuy ak ñot ci bakkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu bi yàlla dong di ko koy liggéeyal ndax moom mooy sama wéeruwaay rajawtu fi xidmatin maahi huna wa gadan jazlan aziman yajurru al amna wa ragada liggéey boobu nag maa ngi ciy yaakaar fii ak fanu jëm may guddi gu rëy boo xam ne ni
dana ma ñoddil kóolute ba du ma amati lu may ragal dana ma ñoddil ak yaatu ba dutuma am lu may sàkku te sunu borom dafa wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanun maanaam amuñu lu ñu ragal fii ci àdduna waaye amuñu lu ñu tiit fële ci àllaaxira mu ne nag moom liggéeyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàggul na ko yooya sa'altu rabbi bihi allaa uxaalifahu abadan xadiman lahu ka saxbi mujtahida ñaan naa sama boroom ci darajaam moom ku tedd kooku mu bañ a juyoog moom ba mukk bañ a juyoog moom bañ a juyoog sunnaam ba faaw di jaamu bu yàlla dikk koy liggéeyal gis ngeen ñaari baat yi li muy rot ci biir xasida gi jaamu bu yàlla dikk koy liggéeyal mel ne saxaaba ya kon sëriñ bi moom fi mu teg boppam mooy lim seeral boppam rek jaamu bu yàlla la tey liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wajjahtu wajhi lahum wajjahtu lillahi wajhi anhu murtadiyan maa shafii alladi yanfi lhumuma gada jëmale naa sama lépp sama jëmm ak sama lépp ci sunu borom te doyloo ko nag gërëm ko sama lépp ànd ak ramkat bi nga xam ne nii mooy dàq samay njàqare bu ëllëgee moom nga gis ne faw bu la bu maanaam bu saxalalee suñu borom li mu doon ci moom du fàtte kii nga xam ne ni mooy buntam mooy aw yoonam faw da koy jaar ci moom kon nun fii àggulu ci xaal boo xam ne ni danoo fàddu xam nga ku fàddu àndatul akum xelam la muy wax kenn du ko jàppee waaye fii àggulu foofu nag nan yem fii nu sëriñ bi yem loo mooy al imaanu wal islaamu wal ixsaanu nee na képp koo xam ne kii jaamu na ku dul yàlla dana xam ne bis dana ñëw mu xam ne yàlla rek a yàlla waaye képp koo xam ne jaamoo na yàlla ci lu dul yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dana ñëw mu xam ne kooku mooy yoonu suñu borom mooy buntu wax na ne suñu borom bi mu ne laa ilaha illa allah jaam ñëpp dañoo gëlëm xamuñu nu ñuy jëfe baat boobu nee na mu joxoon leen jëmu ju tedd jooju ne leen muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu wuti ko loolu moo tax moom tam mu bokk mu njëkkte ñëpp ndax yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir moom fa mu àgg yàlla àgg fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tën góor yàlla yi kon nan ko nangul lii munu andil nan ko nangul te lante man lépp lu du ko jëfee te moytu ngëlamte te xam ne jaam bi su àggee ci xaal boo xam ne nii fàddu na yëgatul boppam kooka nekkatut kooka du royukaay du imaam kenn du ko jiital kon ñu jàpp yàlla muy yàlla ñu jàpp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kii nga xam ne muy jëmi Sëriñ Tuubaa nag ñu jàpp ne mooy tax lu mën a àgg ci yàlla mooy tax lu mën a am ngërëmal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam أشهد أن محمدا
alhamdulilah rabbil alamin moom suñu moom ni ma ko waxee woon daaw boo bëggee xam diggante ma boromam wala ku tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquran dama ne la bu xewee bi bëri dajee ñu bëri soo si njëkk a jox ne ko anam dën procédure la yor rek su la ko defee bu mu mën di doon su la ko defee nga génn ni ca na fa ko suñu borom toll fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toll fa ko alquran toll ak itam ni mu yéene jullit yi jàmm ba tax waxtu wu ne mu di leen di tekkal njub di leen wattandiku loolu la dul njub ndax itam moom nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom tekkalee jaam yi ba ñu wër ko nee na dafa leen ne jëfe ndigal mooy yoonu àjjana jëfe ay tere mooy yoonu sawara kon na ngeen ne noonu ci yoonu àjjana bi bañ cee jóge te bàyyi yoonu sawara ci seen ginnaaw mu xam le ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa gi ñu ragal yàlla ñëpp nee na dafa am réew am ay dëkk ci biir réew mi am ak njaboot am nee na dëkk bi mooy al iman wal islam wal ihsan nee na njaboot gi ñooy al muminuun al muslimuun al muhsinuun nee na dund bi mooy al manduubu maanaam al mubaaxu saalixu al muslimu nee na mooy dund bi njaboot gi mooy al muminuun al muslimuun al muhsinuun mu ne safaan bi te mooy iblis mooy kilifa ñu texee dañu moom tam dafa am lu mel noonu nee na am réew mooy al kufru wal fusuuqu wal isyaan nee na ab dundam mooy al mubaaxul faasidul mufsidu nee na ak njabootam mooy al kaafiruuna al faasiqaatul mushrikaat al kaafiruuna al faasiquuna al mushrikuun wal kaafiraatul faasiqaatul mushrikaat nee na ngeen xam loolu kon képp ku ci nekk ci iman ak islam ak ihsan na xam ne mi ngi ci dëkk bi yonante bi mi ngi ci këram képp koo xam ne melal nañ la mela woowee ne la muslim nga wala mu'min nga wala muhsin nga na xam ne bokk nga ci njabootu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo ci xam ni wattandiku na lu dul al mubaahu saalih wal muslih na xam ne ci dund bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lay dundee safaan ba nag safaan ba rek ku nekk safaan bi na xam ne leer mooy dëkk iblis ñee ñoo di njabootam lii mooy ab dundam yàlla na yàlla musal ci moom kon nan bokk nangul Serigne Touba njub gi mu andi ndax jubug Serigne Touba yi kat day maanaam kilifa lislaam ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam musta andi njub gu ni leere gu ni sete gu ni selle boo xam ne kii borom ba mu àgg ca daraja yu kawee maanaam dafa fabat lépp delloo ko suñu borom delloo ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qadamu ahmada ala riqaabi man mada wa man yaati wa man fii da zaman am na ko yox si alxaaj Mbàkke moom Sëriñ Xabibu nee na ma dafa mel ne suñu Xabibu la ko jëlee dama sikk sàkk ndax suñu Xabibu la ma wax di wala déet waaye suñu Alaaji nee na ma sëriñ bi mu agsee ci daraja ji taxoon Cheikh Abdul Qadir di wax ne sama ñaari ndëgg yii wépp loosu wali yu xam nga loos mooy li gën a maanaam bopp mooy li sut ci doomu aadama tànk mooy la ci gën a suufe nee na nag sama ndëggu lii mi ngi ci kaw loosu wépp waliyu yàlla am ba nga xam ne nee nañu jamono jooju wépp waliyu bu doon dund sëgg nga ngir toroxlu yàlla ci Abdul Qadir sëñ Alaaji nee na ba sëriñ bi agsee foofu ci daraja jooju daf na qadamu ahmada ala riqaabi man mado wa man yaati wa man fii da zaman man nunguwul daraja jamono daf koo askanale waat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom lépp lu ñëw wallahi la azim damay wax ne yàllaa ko yonentam dong la mën a jëlanteel te rusoo amoo gàcce amoo kersa waaye keneen ku dul moom bu jëlante yow nga am kersa te ñun ñëpp ay seer lañ ci loolu ndax kenn ku ne ci noonu li ngay jëflante moom lam tuuti teral na la teral la joo xam ne tax na nit ñi def la noo xam ne wóor na la ne Sëñ Tuubaa rek a tax dafa am ko ma nettali léegi ne ma sëñ Cheikh mooy suñ xarit moom mu ngeen doon wax mi ngi ci jotaay bi
nee na suñu seexu suñu saa da ko woo ne ko nga utal ma ganaar te bu ganaar yi cosaan yeeg laa wax soo ko amul nag lu mu néew na nga ci am benn rek nee na mu wër Gosaas gépp mënu ko am yàlla dogal moo am ca genn ganaar yëpp ko nee na yàlla dogal ci fan yooyu rek maanaam ñu indil suñu sax ganaar yooyu ci indil boo xam ne dafa ko mujj yëw nee na moo am ba mu ñëw mu ne daa bëgg nga sant li ma yàlla ndax gis nga lii ma doon wut ba mënuma ci am lu dul genn ganaar gis nga ni mel tey te sakkuma ci genn te taxuma ñu indi ko gis nga tubaab yi kat ñu indi ko nga xam ne kenn ku ne maanaam dama koy wax ci suñu seex ni noonu nen sorente moom ëpp na toll na ne asamaan suuf waaye fa mu toll nun tam fi mu toll maanaam na muy sante nu mel noonu donc la ñuy sant ci fa mu toll kenn ku ne Sëriñ Tuubaa teral na la teraanga yoo xam ne wóor na la ne maanaam jëfoo asakay loola fii ci àdduna laa wax nga teraanga ji tax ñu ànd ak moom kon nan jéem a bàyyi xel bis ba Cheikh Abdoulahi